Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Salaamu aleykum yow mi wuyoo jullit rawatina ngay wuyoo taalibe seex taxawal ñu jàngat ñetti abyaat yi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci maam Maodo nga natt sa bopp xool noo def ak ñetti wax yi bu ci jiitu maam Maodo nee na man iddaa bi maqaamin qad yubiihu lahu ma allahu xaram dajjalun bila zinan nee na képp koo xam ne da ngay woote woo aw maqaama wala ab cër boo xam ne dalay daganal yi nga xam ne suñ borom moo ko araamal na nga yëg ni yow yaay dajjal ci lu ànd ak benn sikki sàkk képp kuy woote woo aw daraja wala maqaama ci diine ba tax yi yàlla suñ borom araamal nga bugg ko daganal ci sa bopp ngir sab daraja wala sab maqaama wala sab xam-xam yëgal ni ab dajjal nga nii la ko maam Maodo waxee maam Maodo moom moo waxaat ni tam wa jahidun kulla ma fi ddiini na'lamuhu daruratan kaafirun billahi zilmunan képp koo xam ne li suñ borom digle ci diine mu nekk lu ñu xam am na lenn loo ci weddi yëgal ni weddi nga yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci loolu nga ñàkk jëfe wala ci loolu nga weddi ci diine ji nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci maase ànd ne suñu borom moo ko digle maam Maodo moo waxaat ni tam xima ilahiya mawlaana mahaarimuhu laa tarta an hawlahu taslam min al fitan yàlla de ay sens interdit mooy yi nga xam ne moom la araamal kon nag soo bëggee mucc ci fitna moytul di sàmm wala di doxantu wet yi suñu borom tere kon nag mbokk soo bëggee mucc ci fitna moytul lu araam loolu rek mooy tënk wax ji lii moo yem ak li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ab xadis bi nga xam ne ñëw na ci sahihul muslim ak sahihul buxaari sunan ibnu maaja ñëw ñetti téere xadis yi baree bari mooy xadisu innal xalaal bayyin wal xaraam bayyin Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngi ciy wax ni alaa wa inna li kulli malikin ximan alaa wa inna himallahi mahaarimuhu buur bu nekk kat am nga yooy tere am nga say sens interdit yooyu nag bu amee ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy yi nga xam ne moom la araamal kon nag mbokk li nga ciy déggee mooy ngal la nañ nekk ci dagani te moytu yu araam yi te fexe lépp lu suñ borom dig la ñu nekk ca waaye bañ a gàddaay bañ a won ginnaaw lépp loo xam ne digle na ko rawatina loo xam ne farata la ci ñun kon nag bàyyi ci xel ni ma la ko diggee woon wax la bépp mag mu nekk ci réew mi des na yër ci sa mbind lañ ca xam su ko defee ñu indi ko ci penc mi waxtaanee ko incha allah noonu lañ koy toppee ci mboolem mag yi nga xam ne amaan na am nañ seeni téere wala am na luñ xam ci seen mbind bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bi di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkku wolof lañ ko bind ci làkku wolof lañ ko bind. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.